le 10 bi liñ koy waji moy asan cham parena yat ma cham parena ñu wa 55 parena kan la ci andal nak ak sunu frère moy mam cheikh jeul ngona ma nga be sang ko luma te segi dal kon dama ne walo walo yi lima deg fi ci bir ah mo le 10 fay jeul yepp de man day parena man xawma ko parewu waye man 55 biram ge kew ya wa jaay parena mais 55 ñaata sabar la dara indi ñaata sabar lima lay mën di wax dal moy sorano bu le 10 inshallah sorano dal dina reew ndax man dina ci wa geneen ni fem man man mom xawma lan mais ciow dina yëngu tumu ne dina yëngu tambat dina yëngu ndeer dina yëngu te tamal dafa am tamal amna tamal tamal na tumu ne tamal amna ndeer bal tamal li ci ne dafa bari der ba dimbat ban ba ci dimbu geleñ ñu geleñ ñu man dal limay mën ci wax dal bu la dise lo way jappul naka bay and ak assane jam ak yak ma jam ndax nak wa waru pare na naka yeen ñepp ma ngi leen di wo inshallah fa lañ ta sorano tele dis ko la di dala wax ciom.